أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñuy déglu di ñu topp ñu ngi leen di wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. di amati mbégte kontante bu baax jël ci waat comme ni ko baaxoo defee bisu aljuma bu jot ànd ak yéen ci seen bii di Minal Khadim TV, seen programme bi di yóbbulu ndaw ñi waaye ñu ngi ci ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Ibrahim Sakho ci téere bi ñuy tasawudu sixaar ila jinaanillahi sil anhaar. mbokk yi mu mel ni toppoon nañ téere bi ba di ko bëgg a ñame ndax ñu ngi ci bëgg a sori, kon nag tey dañuy ñëw continuer ak fi ñu tollu woon. mu mel ni ñëwoon nañ ba yegg ci baabun fi sikri ba mu jeex, kon daal mel ni tey suma jumum faslun fi salawaat la xam si lañu war a tàmbalee. faslun fi salawaat al xams. faslun neen fi salawaat al xams ci julli juróom wala ci julli juróom. nee na wax lam na nga xam bi ana salaatil xams naka julli juróom faridatun farata la qat'an ci lu dagg waxiita fegaleef la labsa la dëgg bi sikri ci alquran. mbokk yi xam ne alquran dafa bari tur, bokk na ci tur yooyu alquran moo sa gën a fës. bokk na ci tur yooyu alfurqaan, at-tanzil, az-zikr, yooyu yëpp ci la bokk ak yeneen. wa sunnati ak ci sunna yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ijmaa ak ci dëppoog boroom xam-xam yi mooy ijmaa. wa man yakun képp ku nekk alamtinaahi di terewu minha si julli juróom jahdan ngir weddi laha ñeel julli juróom yooyu foofu moom de fil hukmi si àtte kal murtad daf mel ni ku murtad. yustataaba def na ko tuubloo sàkko tuubloo jiimal addi limu ñetti fan. mbokk yi Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul nee na xamal ne julli juróom farata la bu dagg, farata boo xam ne kenn du ko weddi ko xam dara. mboolem borom xam-xam yi ñëpp dëppoo nañ ne julli juróom farata la. amul benn borom xam-xam bu ñëw naan sunna la wala du farata wala man dóob la, déedéet. kon loolu rek preuve la. waaye si lan moo ko yaxal muy alquran moom la xamal ne julli juróom farata la. waaye itam xadis nabi sallallahu alayhi wa sallam, xadis yi sallallahu alayhi wa sallam wax itam day ñëw di dëggal ne julli juróom farata la. naka noonu itam dëppook borom xam-xam yi mun ijmaa bi ñu ko waxee mooy borom xam-xam yu jiitu ya, loo xam ne ñoom ñëpp xool nañ ko ñoom ñu dëppoo si loolu lañ tudd ijmaa. loolu itam ñoom itam saxal nañ ne julli juróom farata la. kon yow mi fexeel boo doon julli tas julli daan maasee, fexeel muy maasee. kuy julli tas julli duy maasee yaa ki ñàkk julli yéen a yem. mbir nag baax na sa boo koy def nga am différence ak ki ko deful, waaye su fekkee ne yaa ngi koy def te yaa ki ko deful yéen a yem, kon loolu defee woo ko na baax. ba tey Xaadimu Rasuul Seex Ahmadu Bamba radiyallaahu anhu nee na képp koo xam ne day terewu ñàkk julli ngir weddi julli ne julli amul wala du farata, nee na su boobaa nag kooku moom dañ koy jàppee ku murtat. kon mbokk yi benn ci ponk lislaam yi boo ci weddi rek dañ lay jàppee ku murtat. moo xam woor la, moo xam aj màkka la, moo xam julli la, moo xam tudd ñaari baati seede yi la, moo xam asaka la, moo xam bu mu mënti doon rek lépp loo weddi ci yi nga xamee ne mooy ponk lislaam, loolu borom nañ koy jàppee ku murtat. wala maa gëmoon gëmatuma
wala nga ne yowmal xiyaam amul, wala nga ne woor du farata, wala man la neex man maa ngi ñàkk war ndax woor dafa nekkul farata, kum neex def kum neex ñàkk a def, wala nga ne julli du farata, wala nga ne julli yàlla saxalu ko, wala asaka du farata yàlla saxalu ko. yooyu yëpp boo si def rek jàppal ne murtad nga. balaa ngaa mën a duggaat ci diine ji foofu da ngay tuubaat laabaat ci daan ñaari baati seede yi soog a dugg ci diine ji. kon mbokk yi foofu nañ ci def attention. yenn saa yi nit fooyee ak kàddu ba far génn ci diine ji te yóbbu wallaay yenn saa yi nga dégg kàddu yoo xam ne ki koy wax doo xam ne def ak moom waaye da nga xam ne kii génn ci diine ji bu yàgg. kon daal balaa ñuy wax nañ xam li ñuy wax lan la ak ban dansé la am ci diine islaam. moo gën nga sol bu mu rafet dàqa dem jumaa ja dàqa kappal ndekete yoo li ngay def nanguwuñ ci dara wala yaasu billah. aywa kon ñu continuer. nee na moom ki nga xam ne moom mooy di julli noonu dañ koy jàppee ko murtad ci àtte fi in yatub ndem tuub na nag yutruk def na ko bàyyi, waaye wa in lam yatub fekkente ne tuubut taqtuluhu def na ko rey. mu ne sa bi say bi si jaasi wala sariat nabi sariya bi yonent sallallahu alayhi wasallam bi say bi si jaasi salla alayhi llah yàlla na yàlla dolli xewal ak jaamu si yonent bi salaam ak jaamu fi alihi si waa këram ya wa sahbi ak i saabaam ya alxukkaamu ñi doy àtte. nee na su fekkante ne ki weddi woon julli tuub na dellu si ginnaaw si li mu waxoon, nee na su boobaa nag kooku alhamdulilah duñ ko def dara, dañ koy bàyyi mu continuer. waaye su fekkee nag tuubut kon su boobaa dañ koy rey, waaye nag rey bi ci gitan lay nekk te itam ci jaar sariya lañ koy reyee. nga nekkul dalay romb rek mu neex la nga rey ko, balaa nga ko rey danga ci am ndigalu imaan wala amir bi nga xamee ne moo nekk ci dëkk ba. nee na wala sa nekkul nag yaxsulu lu di ko sang moom ki wédi julli, wala te yàq funu duñu ko sang wane wala la fa di ko ñeel asalaatu ak jullee lay sa juddu fan duñu koy rob fil muslimina ci jullit ñi. waaye nag li si nekk fal imaam yursulu def na yónnee sax seen ak jëmm koo xam ne yoraaw yi def na ko suturaal, wala yastaqbil duñ ko jublal baytul alihi néeg bu kawe ba bihi si moom waa joj nga xam ne moo bi di julli. wa maalun alal ji nag yaxsul def na ko def fi bayti maalil muslimina, wala yu jaxal def na ko def fi bayti maalil muslimina si néegu alali jullit ñi. wax bi mooy ki nga xamee ne kooku mooy ki nga xamee ne wedd na julli ñàkk julli nangu koo tuub, ñeent kooku def na ko dañ koy rey, waaye kenn du ko laxasal benn malaan, yére yim soloon noonu rek lañ koy reyee. en même temps itam duñu ko rob si jullit ñi. imaam daal mooy xool ku ko neex rek mu jël kooku ñu ko demal taxawee ko ñu suturaal ko, te itam buñ ko suturaalee nag luñ ko jubalee penku. waaye fekkente ne bàyyi woon na fi alal jooju mu bàyyi fi dañ koy yóbbu si alal yi nekk jullit ñi, maanaam trésor daal dañ koy yóbbu. kon mbokk yi lu am solo la. Cheikh Ahmadou Bamba lii muy wax téere yu bari saxal nañ ko, waaye nag ku toog ne ma julliwuma nga nekk ci dawla réew moo xam ne ati lislaam dox foo moom boo ko bëgg a rey dina xaw a jëfe trop. waaye même buñ la reyut itam ngay gis jàpp ne lislaam moom rey na la perte na ci yow. kon mbokk yi nañu fonk julli, nañu fonk waxtu juróom di matal lépp buñ ci bàyyi dara. mu mel ni kon dañuy wàccee foofu kàddu yi, bu nu delsee yi continuer ak bunt bi ñu nekk des na ba ci kanam.